may waxtaan ci Serigne Babacar Sy am Serigne Issa Touré am lu mu fa nettali parce que ndaw si mu daloon mi ngi ci tànt bi parce que boobu kolam la yóbbu woon Tiwaawoon ndeke da koo àbb moo tax àbb baaxul risque da cee ne àbb risque da cee ne de waaw xam nga jigéen ñi am nañ kol yu seer xanaa góor ñi kañ ngay gis ñu sol mbaxana yoo xam ne 1000 francs 2000 mais jigéen ñi des fois nga gis seen kol yooyu am na yu ci cher waaye xam nga àbb rek ndeysaan pour bëgg rek sañ sa xam naa ñu sàcc fa kol ba c'est-à-dire sàcc nañ ko wala sàccuñ ko sax yàlla rek moo xam mais l'essentiel daal mooy gisatul kol bi waaye gis nga xam kuy Serigne Babacar foofu la amee importance luñ la wax ne la mën na ko mën na lu ko ëpp Serigne Babacar Sy luñ la wax ne la mën na ko mën na lu ko ëpp parce que li mu am yàlla moo ko may yàllaa ko defal Serigne Babacar Sy ndaw si ñëw ci réew du bi rus na xoolaaj def ziyaaram ne Serigne Babacar man de sama kol dañ koo jël léegi nag dama ko àbboon mais bàyyi naa lépp ci sa loxo ziyaar bi yëpp gisul kol bi mu ñibbi këram borom kol bi ñëw di ko seet si di jël si kol bi mu sangu ba pare dugg ci néegam ubbi armoire am gis ñu tegal ko kol bi ca première place ku ko mën defal da ngaa foog ne nit ñi danoo topp nii rek Serigne Babacar Sy topp ko nii rek comme ça la toppeewuñ ko noonu de kenn ku ci nekk dafa mën ci sa bopp lu kenn mënul ci yow